dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. jéey amati na gannaaw manifestation yi nga xamante ne moo amoon na démb ca fële ca Yoff Tongoor mu di ni koo xamante ne dafa romboon doon dem ñu mujjee dóor ko ba mu ñàkk ba kanam kookee nag ñii nga xamante ki nga xamante ne moo di procureur moo génne li nga xamante ne moo di ab communiqué ngir di xamle kooku moo nekkoon kan mu nekkoon kii di Louise Ndong moom moomee nag kii di procureur nee na moom ab kii militaire la woon ay jamono gannaaw bu mu ci jugee nag ca la nekk li nga xamante ne moo di ab gardien wala vigile ca fee ci Falcon sécurité foofee fa lañ ko daal dee tàggate foofee nag fa la jugee gannaaw ba nga xamante ni moom doon na dox ci wet googu ci fee nga xamante ni fa la manifestation yi amee ca la am ay groupe ñoo xamante ni dañ manifestant lan ñoo xamante ni daal naan ci kawam dóor nañ ko dóor ba noonee ca la ñàkkee li nga xamante ni moo di bakkanam te kii di procureur mi ngi naan monte de bit koy dóor it doon na leen wax ni leen du ma gendarme waaye ab civil la ni yéen vigile la waaye daal teewul kii di procureur nee na dóor nañ ko ba mu ñàkkee ca bakkanam te néewam jamono ji mi ngi ci morgue bee bu hôpital bu Idrissa Pouye di bu Grand Yoff loolee nag ña ngay wéyale li nga xam ne moo di autopsie bi naka noonu moom procureur bi ngi naan képp ku nga xamante ne nag laale nga ci dina fexe ba ne la coppet jàpp ndax ñoom jot nañoo jàpp lu mat ñaar ci ñoo xamante ne ay suspect lan ci jamono ji waaye nag moom nee na képp ku nga xamante ne jot nga ci ràññee kenn rek na nga ñëw ci ñoom nee na nga teel leen a wax loolee ndaxte ñoom képp ko nga xamante ne jot naa laale ci mbir moomu nga xamante ni mooy li faat ki nga xamante ne moo di Louise Ndong nee na dinañ fexe laa wër ba jàpp la rëq sa ndong ndaxte bu boobaa loolee nga xamante ni moo di justice bu boobaa mën a def li nga xamante moo di ab liggéeyam communiqué bi kii di procureur moom moo ko génne ci ngoon.